تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا فجاء يا رزاق يا مليك في هذه البقعة المباركة الميمونة بصفتي أنا ابنا للأزهر وأستاذا من أساتذة الجامعة شيخ أحمد بامبا لنقدم لسموكم من صميم قلوبنا أسمى تحياتنا العطرة التي قد فاق طيبها عرف المسك وأزرى رونقها الجمال المرجان. أيها الإخوة، أيها الطلبة الأعزاء، اسمحوا لي أن أقدم أغلى ما أملكه من تشكرات سامية وتقديرات ممتازة وجليلة إلى سيد المجاهد ابن المجاهد شيخ مامور مبكي ابن الشيخ محمد المرتضى، وإلى الطاقم الإداري والبيداغوجي وعلى رأسهم سيد العميد شيخ عبد الرحمن لو على الجهود الجبارة التي تبذلونه لإنجاح هذه الأنشطة العلمية الثقافية. وفي الوقت نفسه نحاول أن نقدم نصائح إليكم جميعا، كما ننصح لأنفسنا أولا على ماذا بالمواصلة على هذا الدرب، درب طلب علم والاستفادة من هذه الدروس. كما لا يفوتني أن نوجه شكرنا الفائق إلى جميع أعضاء اللجنة المنظمة لهذه الحفل مما أدى إلى تحقيق النجاح فيها بشكل رائع. ولا أنسى بالشكر إلى سيد الأستاذ الدكتور فاضل حسن بوسو على محاضرة قيمة ونفيسة، وأنا نفسيا تعلمت من ضمن هذه المحاضرة في هذا العنوان إسلام فوبيا، وأنا كنت جاهلا كل الجهل عن إسلاموفوبيا، ولا أشك أنكم استمتعتم واستفدتم كما استفدت أنا، ونسأل الله له التفوق والتوفيق وأن يحالفه الحظ في كل حياته. فهذا بالإيجاز هو الذي كنت أود إلقاءه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوكي في تيو سيد المحاضر، sama bokki étudiants yi, sama bokki asatise yi ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di sant ci yitte ji nga xam ni moom ngeen am ba amal bis bu mel nii. tàmbalee ci sant jàmbaar ju màgg ji nga xam ni mooy xeex ci dooley boppam ak ci lenn lu ko julli yi yéene ngir jàppale ko ci liggéey bi muy Cheikh Mamour Mbacké. ni di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu dëgëral ko te eggale ko ci maqaam mam eggale woon bàyyam yu tedd ya maamam yu tedd ya. di dénku ci kàddu yi ni ñuy dénkoo suñu bopp
yéen a ngeeg caabi mustaqbal li taalibil ilmi mooy baccalauréat. afaq kathira amamakum, kenn ci yéen lum amatul ci yittey boppam la ko ñàkk. yéen a ngi ci sana tamhidiya, yéen a ngi ci sana ula, yéen a ngi ci sana thaniya, yéen a ngi tawaqu pour nekk sana thalitha wa rabia. yàlla na ko suñ borom mottali. la cay njariñ mooy li Cheikh Mamour Murtada wax léegi, xam-xam bi lu am solo la waaye jikko ji moo ko ëpp solo. ay nit ngeen yoo xam ne ay caabi ngeen ngir réussite, te seen réussite gannaaw suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ci seen loxo. kon fonk leen seen jàng, ngeen boole ko muñ. fii ngeen jaar day Cheikh Omarul Fouti fii la jaaroon, fii ngeen jaar Cheikh Sidi El Hadji Malick fii la jaaroon, fii ngeen jaar Cheikhul Khadim fii la jaaroon, fii ngeen jaar mujaahiduuna yi nga xam ne ñoom la lislaam am yépp fii leen jaaroon. bu leen bañ ku leen ni arabisant ngeen. dégg ngeen ci muhaadara bi li dimbale waa garbu ci mafhumu islamophobie mooy jullit yu jekk ci am xam-xam ba noppi dimbale waa garbu ci seeni xutab, ci seeni jàngale, ci seeni colko, ci seeni comportement. bu leen am complexe ci ñu leen ay arabisant ngeen, parce que seeni sëriñu démb déggoon nañ leneen lu dul arab te mësunoo taalif ci arab, ci lu dul arab. lépp lu am gannaaw yàlla ñu ngi ko amee ci arab. kon téye leen seen diine, téye leen seen xadaara. xeet yu mënta jóg jëm ca kaw mukk lu dul seen diine ak seen xadaara. du naar, du pël, du olof, du kenn, du kon waxuma la ak français. bu leen nangu mukk nit tuutal leen ba ngeen jàpp ne yéen da ngeen a tuut, yéen a ngi ci kaw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.